Wicho lepp luy auto 7 place ngir indi ay minibus ci lu jëm ci programme de modernisation dembi ak dik bi nek na lo xamanteni ñenn ci ay chauffeur rafet lo wuñ ko fi ci diwanu Tambacounda ginaaw bi dogal bi jibé ci président Macky Sall waye nak ñun ñu ngi taw di xaar ba ñu gis waye xam nga ku proposer proposition kenn dula téré wax wala kenn dula téré def yaay borom rew waye dama xam ni lolu mom wax la nañ ko sétat parce que cette place yi lu leen bëgg remplacer du yomb parce que auto yi ñi indi dañuy commercialiser suñu kaw auto yoyu ay auto étrangers la ils sont adapté wuñu fi ci réew mi parce que yoni bokkuñu so bëggé def Tamba comme Paris wala Sénégal comme Paris munta né réew yi ño bokul auto yi amna fuñu mëna dundu amna fo xamné mënuñu fa dundu tay ji yow auto bobu bu panone fi tay da nga tok une semaine wala 15 jours do am pièce am surtout bu démé pan ay kédou gog yoy all bi on est très enclavé té amna ay auto yo xamné ñokoy dox auto yoy muy proposer yoy du sunuy auto nit day xam li la arrangé ak li la arrangé wul Mohamed Abdoulaye Loum liko jéxal moy condition yi état du Sénégal di tek pour mëna jëfëndiko auto yi waye liñu jaaxal moy auto bi ñi jox condition yi ñi koy joxe mom lañ xamagul bala ñi wax waaw parce que bala ngay wax da ngay xam li ngay wax waaw buñ néwon ba nga xamné comme nit ñi topé ni dañuy laaj ñu xamal ñu né auto bi prix bi lay génné buñ jëlé sa auto buñu arrangé ñun waaw rek lañuy wax parce que ñun bëgguñu choono luñu noppal lañ bëgg waye nak noppalo bo sento ci benn nof lay dem bam yaag mu indi la choono da lay indi ay jafé motax mënaguñu wax waaw waye ñun buñ sañu dañ am auto yu bess ku ñu mëna jëlé lu magget jox ñu lu bess sante yalla rek lañuy def waye dañu xamagul naka lay ñëwé chef de garage mom japp na ni que cette place yi lom leen mëna andil ci copar auto yu bess yi mënu ñuko dama ni liñu cette place yi mëna rapporter auto yoyu mënu ñuko rapporter auto yoyu du auto fi bu ci pan dana garé ay fan say keuy jeex pièce bi do ko gawa am té ñëk biñ la koy jox da nga dawal ba dé do ko fay koku amul sens wax yoyu amul sens mom chauffeur si mu ngi xam lé paré nañ pour and ak programme de modernisation dembi ak dëkk bi budé président Macky Sall condition yu muy tek du jafé ci ñom waaw rek lañuy wax bu boba mom waaw lañuy wax parce que suñu auto yi yag nañ fi xam nañ yag nañ ci parce que ci réew mi lañ dëkk juddo fi diko dund ba heure bi bu yalla dembalé ñu dem ba jamono sopéku ñu am président melni Macky Sall mu ne dañuy jëlé tagalé choono li moy tagal nit ak choono jëlé la bu magget bi joxalu bess bu la tégalé ay condition yo xamné di ngi ci mëna vivre koku mo amul sax xaar wuy rek lañuy faré